ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar ak kàddu yu ñaan ak kàddu yu dalal. bàyyi Serigne Moustapha Gueye incha allah. yu bàyyi ko ci suñu kilifa yi toog. ci Serigne bi ak kàddu yi. muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké. indaale incha allah moom Serigne Cheikh Khady moom Mame Thierno Birahim. jàpp nag mooy buntam ci dëkk bii. muy madame la première dame soxna Marie Khone Faye mii nga xam ne mooy soxna si njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. madame la première dame jërëjëf ñi ngi lay dalal bu baax ci dëkk bu sell bii dëkk bi nga xam ni sa teewaay bii ku xam dëkk bi wala mu xam tëm la nit fu mu war a dem bu fa demul bu fa soxnaam demee teewal ko fa mel na ni jëmmam teew na tey mën nañoo wax ni président teew na fii ci kër gi mën nañoo wax ni premier ministre teewaat na fi mën nañoo wax ni Sénégal gépp teew nañu muy mbégte nag mu rëy lool ci sëriñ bi ndax jaale sunna la waaye nag bis bii mu dajeel day bis boo xam ni moom rekk la ñu am nee day faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee manoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk di jàngale ca fa nga dëkk li tax borom Daaru Muxti tey ñu koy màggalal ci bis bi lum xumb dañ koo dénkoon te lañ ko dénkoon kaka ko dénkoon bi mu ñëwee manquéwul dafa yokk te dara yàquwul nee na loolu nag ab soññee la ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tuddee nitu diine wala ñu lay tudd dénk la mbirum état bu ñu nee Mame Thierno lu ko Serigne Touba gërëme woon bañ di ko màggal ci bis bii dañ koo dénkoon loo xam ni da ko waroon a saytu ba mu leer bañ koo def yëf yi boppam nee na loolu day moo waral bis bii tey ku ne mën na cee jànge nitug diine même ñi dul ay jullit ñaari burundee ngi nee toog xamuñu li ñuy wax du ñuy jullit sa borom kër di ñaanal premier ministre ndax liñ leen di ñaanal njariñul Sénégal rek liñ bëgg ci Sénégal suñu ko yàlla mayee ñëpp gis ci seen bopp nee na dana la dénk nag nit sa borom kër su ko yàlla dénkee yenn responsabilité yi te muy luy gaaw a jeex ndax loo xam ni mandat lay doon day jeex lu am fu mu commencé rek am na fu muy yem sun borom rek kay mujjee lépp ak xilaafa day jeex fekk ngeen fi naqaru mel noonu itam te xilaafa gi jaaroon na cert bi jaar fa neen ba demaat ci keneen tey jii mooy bisu ñaanam boo demee ci Baye Fall fekk fa loolu président yi fi jógee bari nañu bii fi nekk nag yàlla na fi yàgg ñun ñi itam ñu yàgg fi ne li bëgg a wax rek adduna léppay jeex kon yéen ñi nga xam ni yéen a sës ci moom man na ni yow mii di soxnaam soxna su baax yaay la lépp loo xam ni soo ko digalee président muy njariñam bu ca tàyyi bu ca sonn ndax fa ngay mujjee ak moom yéen ñaar rek lay doon li nga ko mën a dimbalee nag lépp lu baax loo xam taxawal ci wetam fas sës kumba fexe ba loolee mu def ndax loolu mooy njariñul réew mi te yaakaar nan la ci bu baax jigéen ju baax ju ne nag foofu rek nga war a féete sa borom kër te am nañ ci yéen yaakaar ndax diine ci nekk ci yéen kon Amen.
première dame fii ci Daaru Muxti kër Serigne Cheikh Abdou mu bàyyi Cheikh Khady